bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wasalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida subhanaka la cilma lana illa ma callamtana innaka anta alcalimu alxakim bismillah nu fas yéene tontu laaj yi fi jotorot tey dimbandikoo sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moom mooy aji xam ji. laaj yi ñu ngi leen di tontoo ci yoonu al imaamu malikin rahimahullahu taala dootee nag ñuy bàyyi xel yeneen mazahib yëpp ak waxe borom xam-xam yi. bismillah kon laaj bu njëkk bi mbokk mi laaj ku santaane baykat yi danañ ko xam. maanaam nga yor sab tool bi xaw laa të nga daal di wax waa dëkk bi ne man kat gaaw bi ñu jëm dama am santaane mooy waaye koñ bépp waa dëkk bépp ku ko man na ñëw xëy si samay tool soo defee buñ fa xëyee nag bu demee ba wàcc jot dañuy wàccaale ñoom it comme da nga santaane woon dañuy wàccaale mooy lan ba tey baykat yi miin nañ ko mooy da nga gis njóobeen ni bu ñuy wàcc dañuy yóbbaale boole juróomi call baykat yi ba léegi danañ ko xam xaw ma ndax ñi ci des danañ ko xam déet maanaam daal dañuy tibb ca gerte ga wala ca dugub ja wala ca mboq ma yóbbaale mbokk mi laaj loolee ñuy yóbbaale ndax lu dagan la. waaw bu fekkee ci baykat yi moom xam nga ki santaane moom moo leen ciy jox ndigal même bu fekkee waxul dara loolu day nekk aada joo xam ne ñoom doo dëkk ba xam nañ ko baykat yi miin nañ ne moom mii bu fekkee daa santaane kuy wàcc dana mën a tibb ca gerte wala nangam te du leen tere ndax day jàkkaarloo ñoom di leen gis du leen wax dara. waaye nag loolu li ci mat a bàyyi xel mooy njóobeen ni ñuy def dañ ciy raaxaloo dina gis njóobeen boo xam ne wax dëgg bi ñuy liggéey daa toogoon rek di yéey gerte ak léeg-léeg mu toog ci kër ga ne saa bopp bi day metti waaye bu ñuy wàccaale da nga gis mu daal di dajalu mat fukki call takk ab séram ba mu dëgër watt ca ñebbe ja watt doomu xaal wax dëgg yàlla nga ne kooka da koy ruus rek su boobaa nag loola moom riba la loola moom dëgganu dafa xaram mooy wa minhu ma saadafahu wa du'iya li aklihi min ajli kasratil haya day dugg foofu loo xam ne kii wax dëgg dafa ruus rek bañ laa wax dara waaye xam nga ne lii ngay jël bu sañoon doo ko jël su boobaa loola moom dëgganut loolu nag nit ki moo koy amaale xel waaye nag la koy wàccaale mu nekk lu yem lu xel nangu nga xam ne lii moom wax dëgg yàlla xolam dana ca sedd su boobaa loola moom dagan na. waaye nag baykat boobu nga xam ne moo wootaane woon moo santaane woon na bàyyi xel ne gerte gi wala dugub ji gerte am na wuute ndax asaka war na ci ala kulli xaal li nga xam ne da koo bayoon te asaka war caa génn lépp bu demee ba ñor rek na ko wóor na ko asaka jot na ci kon nag lépp lu mu ci jël maye ko wala mu kii ko loola da ko war a bind xam nam toll buy génne asaka mu bàyyi ko xel ndax wax dëgg yàlla diggante bi fi ñoree ak bi muy kii mën na cee maye ak lam ca lekk ak yu bare bari loola mën naa mat ay saaku te moom du ko bàyyi xel te saako yooyu asaka war na ci kon nag war naa baykat yi war nañu góorgóorlu ci fànn googu ba bu ñoree ndax wa aatu xaqahu yawma xisaadihi la alxuraan wax bu yëfi ñoree bañ koy góob wala ñu koy déqi rek nañ bàyyi xel azaka ji kon nag loola war nañ koy bàyyi xel bu ñuy génne azaka di ko ci calculaale xam ne am na lu ma maye woon te loola ma mayoon àq yàlla nga ci booy génne azaka nga bàyyi ko xel wallahu taala alamu sawaaba bu dee nag laaj bi ci mbokk mi teg mooy azakay ñebbe waaw azaka moom duñu wax azakay ñebbeeg azakay dugub ak déedéet asaka moom asaka la rek la li ñuy génn ci asaka ci ñebbe moom la ñuy génn ci basi moom la ñuy génn ci pepp moom la ñuy génn ci leneen ñooyam rek mooy daal boo ca amee lu mat juróom benn bari ko asaka war na ca bu ko matagul nag asaka waragu ca kon xanaa la nga saraxe ci ngir sant ko sa borom subhanahu wa taala na nga koy génnee mooy nu mu toll nga xaaj ko fukki xaaj génne benn xaaj ba joxe ko asaka jox ko way ñàkk ñi nga xam ne ñoo la gën a jege juróom-ñeent yi nag nga jël ko wallahu taala alamu sawaaba bu dee ñaareelu laaju mbokk mi muy leerlu lu mel ne bi azabin alimin nee na riwaaya warsh nuñ koy jànge xam naa nag nun duñu ay xirañuñu ci fànn googu muy fànn tajwid ak alqiraat ak at tajwid loolu am na ñu yàlla may lool ñu ca gëstu ba géeju ca ñoo gën a yey ci tontu laaj yu mel noonu kon mbokk yi ñu bàyyi ci xel noonu moo xëy na wàllu fiq bi ndax ku nekk am na loola fu la yàlla gën a féetale am na ñoo xam daal suñuy sëriñ lañ ci fànn gi
teew nag li mbokk mi laaj bi azabin alimin moom loolu riwaaya Hafs ñoo koy jànge noonu bi azabin alimin ñoom dañ koy izhaar bu dee Warsh nag bi azabi nalim la ñuy jàng bi azabi nalim bi azabi nalim dégg nga ñoom noonu lañ koy jàngee incha allah wallahu taala alamu sawaaba bu dee laaj bi nga xam ne moo ci tege mbokk mi laaj ndax entreprise boo xam ne am na wàll goo xam ne dañ fay liggéey lu xaraam ni ki mu waxee ne am na yenn chaîne télé yoo xam ne dañuy am ay chaîne yoo xam ne chaîne ba ngir dañ koo jagleel spécial wàllu góor jigéen mu ne lu mel ne entreprise boobu ndax kon ab jullit dana ca sañ a liggéey waaw entreprise bi bu fekkee ne dafa yaatu am wàllu gii am wàll gee am wàll gee kon su boobaa dañuy wax jullit bi ne quoi ñun dañuy xool ba xam gan wàll ngay liggéey bu dee ci côté bi nga xam ne dafa dagan la ñu ne la kon loola dagan na ni ki dafay def journal dégg nga wala dafay joxe météo wala daal moom daal lam fay def la ñuy xool rek lam fay def ak la muy def la muy jur loola la ñuy xool bu fekkee dañoo gis ne loola dagan na ñu ne ko kon liggéey bii ngay liggéey dagan na léegi nag ca beneen côté ba bu fekkee da ci am côté boo xam ne moom wàllu lu xaraam lay doon ne kii foofu la ñuy toppatoo wàllu musique ba di ko gën a siiwal foofu la ñuy éviter ñay def lu bon foofu la ñuy éviter góor jigéen ak ñu mel noonu su boobaa kon ñu ne ko fii moom xaraam na ci yow nga defa liggéey moo xam da ngay caméra moo xam da ngay bind ay texte moo xam loo fay mën a def ci côté boo leen a jàppale rek su boobaa loola moom dëgganut incha allahu rabbi kon daal xam nga xeetu télé yi ay chaîne lay doon yu bari boo duggee canal da ci am yoo xam ne ñoom football dong la ñuy teg am boo xam ne ñoom film la ñuy teg am boo xam ne nangam am boo xam ne culture am boo xam nangam suba dañuy xool julli bi ci ban lay liggéey ci yooya ak la muy jur suba rek ñu ne ko daal bu dee yaa ngi liggéey ci lu baax ñu xam ne yaa ngi ci lu baax bu dee ni ki ustaas bi nga xam ne daa nekk ca rajo ba rajo bi mën naa am na ay musiciens dañuy teg ay musique dañuy teg ay nangam dañuy émission yoo xam ne xëy na baaxut waaye ustaas moom la côté bañ ko jox mooy dem toog wax ci diina leeral loola moom baax na su ko defee rek ñu xam ne kon noonu rek la demee wallahu taala alamu sawaaba bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj wax dëgg moom ndax mën nga koo defee nu la neex ak doonte ki ngay waxal mag la wax dëgg day lu baax la waaye nag xam na nga koy waxee dara gënu ko nit dana wax dëgg ca ka wax dëgg ga mu far ci amaale bàkkaar sax mu far ci amaale bàkkaar ndax dafa am yu mu sàmmanteelut ci misaal ku gis koy njaalo nga dem ne gis naa kee di njaalo sariya dalay duma ndax sariya dalaa waxoon ne njaalo moom balaa nit a dem sañ a dem ca yoon naan gis naa kee muy njaalo daa am luñ laajoon mooy ñeenti seede yu maandu buñ ko waxee mooy ñoo xam ne duñ leen gis mukk ñuy def bàkkaar bu mag te bàkkaar yu ndaw yi sax duñ ca sax dégg nga ñoo xam ne ku am sa million ba koo dénkaan da nga leen a wóolu ndax ñëpp xam nañ seeni jikko ba noppi ñu gisandoo ko kon kee boo seetee mel ne wax na dëgg waaye gis nga ba mu demee sariya da koo duma ba noppi gàll ko lu diis a yeneen atte yi ca tegu nit ki dana jël nit di ko jéem a wax dëgg far yàqal ko lu bari ndax da ngay fekk kuy def lu bon nga ñëw dal ci comme da ngaa bon da ngaa def nangam nga yàqal ko mu daal di féeterlu ne sa yoon niwu ci nangam wala sax mu saagal wala nangam wala mu wax la waxi ñàkk teggin kon ni ñuy waxee dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab yonent la yàlla moo ko yónnee ngir muy wax dëgg bal dañ ko tudda rasulul xaq yonent bu dëgg waaye kat saa borom moom dana ko nag del jëfandikoo méthode ud'u del woote ila sabili rabbika jëm ci yoonu sa borom waaye noo koy def mu ne bil xikma dee ko def xikma nag del xal ni ngay waxee sa façon de communication wal mawidati al xasana booy waar nit ñi na nekk waaraate bu rafet dee ko def di leen kii nangam wa jaadilhum billati hiya ahsan booy def jidaal di def ak ñoom débat na rafet del xool baat yi ngay jëfandikoo mën leen a convaincre kon nit ki léeg-léeg dana kii nga ne ko man de lii war nga koo jomma def yow sa bàyyi ni mu mel wax dëgg ni mu baaxee man sax xam naa lii jubluwoo ci dara xam naa ay àndandoo rek la nangam waaye day ci bàyyi xel sa yaay ko sonn la ci kër gi boo ko waxee gis nga ko day daal di ruus ba nga xam ne bu ëllëgee ndeysaan bu téye cigarette sax du ko mën a tux ndax yaram bi day daw bu dee askor la noonu lañ koy waxee waaye nag boo jekkee-jekk naan teel di wax kooku moo di xastaate am na yoo xam ne du wax dëgg xastaate la naka noonu nga fekk la mag fuuf nga ñëw di dal ci ko mel ne sa doom ngay waxal loola ak ñàkk teggin la suba duñ xoolate la nga wax muy dëgg ak ñàkk teggin la ak ñàkk da ngay xool noo koy waxee ci rafet teggin
ah sama baay nangam nangam ñun de nangam lii kat dañ cee gisoon lu mel nangam ñu xam ne suñu baay nga nangam nangam xam naa sax ñun nangam wax ju rafet yoo xam ne dana mën a dugg waaye daal ñaare nit fu mu waxee dëgg ba noppi aw yet jóg wala ñu saago ko ca wala nangam ñaare nam ko waxee moom baaxut te loolu dafa am solo lool nee naa la yonent bi noonu la ko alxuraan wax li ngay nekk ci ab yonent nekk ci dëgg deel xool nag sa façon de communication ku mënoon a communiquer la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa gis benn waay bu takk jaaro boo xam ne or la góor dañ koy tere or léegi nag góor ñaa ngi takk jaaro yu ne góor jaaro benn jaaro xaalis lañ ko may te wërta weesu 6 grammes daanaka bari na suñ jaaro yoo xam ne boo ko peesee mu weesu ko nañ ci bàyyi xel góor bu demee bay defarlu jaaro xaalis na nga ci bàyyi xel na ko peese ko waaye bu mu ëpp 6 grammes nee ñu sax 6 grammes yi sax war naa manqué 5 milligrammes war na ko manqué moo dagan ndax góor moom du taaroo wàllu takk du ci sañsewoo léegi nag góor ñi moom takk fee nangam loolu li muy tekk mooy koo xam ne sëmmul dara ci diineem la ci bàyyi xel te benn lay doon suñu jotee takk ñaar da ngay gis nit ñi takk ay ñaari jaaro loxo ba nañu takk ca ñaar dañ koy tere bul wax nag gis naa diw di ko def déedéet luñ tere bàyyi ko rek gis diw di ko def bu mu tax yow mukk nga def ko boo gisoon diw muy jël loxoom di ko dugal ci taal bi doone dama koy def ndax gis naa mu def ko déedéet da ngay xam ne lii wóorut nga bañ nga ne man de duma ko def noonu la ñuy doxalee kon góor dañ koy tere yooyu waaye li ma tax a jóg mooy yonent bi ni mu mënee communiquer ak buy tere bi ni muy rafete daa gis koo xam dafa takk jaaro or mu ne ko xanaa xamoo ne maanaa nan la nit mën a jël aw xalu sawara di ko takk ci loxoom sànni ko lii nga jël di ko takk muy or bi dafa mel ne xalu sawara wa takk mas naa gi ko takk lu mel ne ak weñ gu ñuul mu ne ko yow loola dal takkaay waa sawara loolu nees koy takke gis nga waxeen wi ñëw ko yow yaa bon nangam yow ngay góor ponkul ma déedéet di ko xas déedéet am na ku mu waxoon maa ngi mu takk përëm kooku përëm la takkoon mu ne ko waaw lu xew yaa ngi sa jaaro bi nga takk mi ngi may xeeñ xetuk nangam tuddal ko ñoo xam ne bëggut a mel noona loolu mooy xeetu communication noonu la ñuy doxale waaye nag wax dëgg koo xam ne da ngay xas nit ñi lu ne nga wax leen ko mel ne yaa leen gën kooku moom boo ko waxee kenn nit ki day féetalu ne la toppal fële sa yoon néew ci nanga demal wax ko sa waa kër soo dee nga naan moo ne dama ko doon wax dëgg fekk yow da nga ko doon xas wallahu taala a'lamu sawaaba bu dee laaj bi ci tegu mbokk mi laaj feet yi nga xam ne mi ngi jublu si te nekk ay feet yoo xam ne du feetu ay jullit mu ne ndax ab jullit sañ na leen a jaay la ñuy rafetale seen barab ya moo xam xeetu fleur ya wala xeetu lu mën a doon loo xam ne dañ koy takk seen feet ngir da ko rafetaloo tontu li mooy déedéet loolu ab jullit du ko def lu mel noonu imam Malik laajoon nañ ko mu ne jaay ndawal dong bu fekkee ne wóor na la ne ñoom ñii di ko jënd ndawal gi ak donte ndawal gu dagan la da ngay jaay nag dong waaye xam nga ne ñoom ñii ñoo koy jënd te seen feet gi dong ko tax nee na bu leen ko jaay dara loo xam ne moo jëm ca feet ga bu leen ko dimbalee léegi nag dañoo toll jamono joo xam ne jullit ñu bari seen yoon nekkutut ci loolu dañ naan moom daal yooyu daal boo koy topp doo am dara nangam waaye alal joo xam ne boo ko amee xamoon nuy mujj mën nga ko am faatu mën nga ko am dégg nga lekk ko mu jural la cancer wala mu jëlal la lu bon yàlla bañuñu nit ku dafa bañ ñu am alal jullit ñi ngi am alal ju bari daa am rek nu mu bëggee ñu wuti ko alal day bëgg li olof di wax ne mara naan du ma tax a naan póotit loolu la ñuy bañal bëgg alal dong tax nag nga dem ca ña nga xam ne dañoo weddi yàlla di leen dimbali ca la ñuy def ci seen weddi yàlla ga boo wax nga man sama yoon néew ci damay jaay rek kooka rek loola baaxut wala bu leen dimbalante ci loo xam ne ak mooy yàlla la wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan kon lépp lu jëm ci seen feet ga rek doo leen ko sañ a jaay ak doonte loola daganoon naa jaay sax loola moom du dagan bu la wóoree ne ca loolu lañ koy jëmee bu dee laaj bi ci tege mbokk mi ne xasida gu mel ne matlabul fawzayni baamu yi ci nekk léeg-léeg ñu la baamu ñetti yoon salaasa marat wala 7 marat mu ne baamu yooyu ndax boo ko defut da ciy wàññi dara waaw da ciy wàññi dara kay ak lu tax sax ka kay bañ a def ki bind xasida gi ne fii buñ ci agsi nañ baamu nangam nga ñëw bañ koo baamu boo ko defee rek njàng ma manqué na wallahu taala a'lamu sawaaba bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi ne jullig naafila lu mel ne safa ak witar lu ci ëpp moom da koy fàtte wala boog yeneen julli naafila yi bu bëggee julli ñaar day jóg rek di dolli ab ñetteel waaye loolu de tontu li mooy ku bëgg a naafila defe naa aljawharu nafis jàngaloon nanu ko defe naa mbokk mi sax bu fekkoon ne mi ngi déglu aljawharu nafis ndax gis naa ne ci daara ji la bokk
kon laaj bi mën naa am sax du ci jaar ndax fan yi dong su ma juumut bokk na ci bind yu mujj yi ñu mu ca jàngale ci Jawharu Nafis bi mooy koo xam ne da ngay julli naafila bëggoon a def ñaari rakka ndax naafila la ci yonent bi jàngale mooy ñaar sëlmal ñaar sëlmal bu dee witar moom benn rakka rek la léegi na nga bëgg a def ñaar sëlmal ba nga defee ñaar nga fàtte ko jug taxaw ba nekk ci am ñetteel loolu jàngale woon nañ ko mbokk yi dañuy gën a farlu ci bind yi loolu dañ naan la bu fekkee ne rukon gut maanaam ñetteelu rakk ba jotugut a rukon kon na bàyyi ñetteel ba te toog taaye sëlmal te mu def ba'da salaam doog a continuer naafilaam bu fekkee ñetteel ba nag dafa fasu mooy lan mooy ñaareel bi jeex na ba mu jullee ñaar dana ñokkee jóg taxaw jàng fatiha bu dee day jàng saar mu jàng saar daal di rukon bi mu rukonee wala bi mu siggee rukon la ko fàttaliku kooku dañ naan ko àggaleel ñetteel bi boo noppee nga teg ci am ñeenteel boo sëlmalee nag nga def xabla salaam loolu lañ koy sant naka noonu bu fekkee safa witar la noonu rek la da nga doon julli safa incha allah bi safa jeexee nga jóg rek di ca dolli ab rakk ba tey àtte baa ngi noonu bu rakk ba faso ak bu rakk ba fasuut noonu rek ngay def bu fekkee ne yow yaa ko tey boole safa ak witar nga ne yow juumoo da ngaa julli safa am ñaar rakk war a toog taay nga daal toog taay ba jóg dem indi witar nga ne yow yaa leen taqale suba def nga lu ñu taamul def nga lu ñu sib waaye teewul nag julli ga dana baax waaye safa witar deesu leen taqale wallahu taala alamu sawaaba bu dee laaj bi nga xam ne moo ci tegu mu ne ndax jigéen bu fekkee ne dafa maye ak ayam maanaam daal ñetti jigéen lañu génn jigéen gi war a aye ne man sama ay may naa ko diw luy àtte bi mooy kam ko may duñ ko jox dañuy xool ka ca war a tegu rek dañuy xool jigéen joojee maye bu masaan aye kan moo ca tegu ñu teg ko ca maanaam maye ga daal day niil jimi maye ga day niil incha allah moom daal ñeent lañ aaw bi waroon na aye tey daane man may naa sama ay ñetteel bi jëkkër ji day xool ka ca war a tegu rek mooy ñaareel bi moo ci war a tegu ñu teg ko ca may googu daal daanaka du wéy jëru jëkkër ji naan du ma aye fenn déedéet day xool ka ca war a tegu kooku moo moome ñu bàyyi ko xel am na yeneen atte nag ndax bu ko jaayoon ak bu ko defoon nangam yooyu yeneen atte la bu dee laaj bi ci tegu mu ne jigéen ju julli ba mu yàgg mu gis dammul istihaada maanaam deret joo xam ne deret yi feebar la waaw loolu julli gi day yàqu fekk nag du deret ji moo yàqu julli gi maanaam du deret ji dañ koo jàppee deret baax déedéet waaye deret ji day sobe xam nga kuy julli ba yàgg sobe di génn ci yow waaw su boobaa loolu day yàq julli gi ndax xam nga deret ji bu génne day da koy taq ay yéreem su boobaa loolu da koy yàqal day yàq julli ko kon faaw mu defar ko lu dul nag loola dafa nekk loo xam da koy faral di dikkal lu bari nga ne day xaw a mel ne xëy du feebar heure bu julli rek muy génn ak génnaat su boobaa dañ ko koy jéggal day continuer julli ko rek dara du ca war incha allah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi ne ab dëkk la boo xam ne daanaka ñoom seen waxtu julli du soppi ko waaye loola la muy tekk mooy waxtu ya baaxagut waxtu julli moom faaw day soppi ko boo demee Dakar am na ñoo xam ne dégg nga 14h15 rek 14h15 la ñuy julli min qadimi zamani ila zamanina haza jamono yàgg ba léegi seen waxtu du soppiku loolu la muy teg mooy waxtu ya jaar du yoon su ko defee ñameel noona war nañoo gëstu ndax léegi waxtu julli mën ko am sa téléphone dégg nga dañ naan la bu dee dëkk nangam nga dëkk da nga yokk ñaari minute ñooñu nañ lijjanti yu mel noona di ci bàyyi xel di ci julli ndax boo demee Dakar am na ci ñoo xam ne heure ba ñu julli fekk na muxtaar ma daanaka jeex na te julli fekk muxtaar ma jeex day indi bàkkaar kon waxtu julli faaw day soppiku jamono moom day soppiku kon julli ko xam du soppiku mukk nag la muy tekk rek mooy mat naa xoolaat wallahu taala a'lamu sawaaba bu dee laaj bi ci tegu mbokk mi laaj ne am na dëkk boo xam ne bu ñu amee gan rawatina gan gu ñuy woowee sharif muy waxee sharif rek mooy koo xam ne xëy na askanam dafa jokkaloo ak askanu yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu ñu amee ganu sharif ci bisu ajjuma dañuy yéex a julli ajjuma lool nag dëppoowut ak daray diine dëppoowut ak njàngalam yonent bi sax ndax sharif yëpp ci yonent bi lañ soqi ko te yonent bi ci bopp mi ngi fi woon njabootam nekk fi te loolu da mësta tax mukk ñu yeexal ak julli kon la jaadu woon mooy comme sharif mi ngi fi dañoo waroon a gën a farlu ci julli war a gën a farlu ci lu baax waaye sërif waru fee nekk tax julli gi di gën a dellu ginnaaw yaakaar naa sërif booba sax bu fekkee sërif ga dëgg la wax dëgg yàlla te mu am xam-xam kon loolu war na koo jubbanti moom ba julli jotee moo war yéen lu leen tee julli bu ñu ko yow kat dañ leen toppat na mu ne loolu ëpp naa def kenn du jéem a toppatoo nit bay bàyyi waxtu yàlla yu saa borom subhanahu wa taala doon de julli ajuma nag buñ ko xawee yeexee tuuti loola du tax mu yàq ca dara waaye nag heure bañ ko war a julli daal bu jotee nañ ko julli nit jaamu yàlla kenn du ko toxal
wala ñu koy tardel ngir mbindeef kese ak mbindeef ma kum mën a doon nag loolu du tax ñuy taral ak jaamu yàlla incha allah Sëñ Tuubaa daan def heure bu nodd jotee rek incha mu ne irji'u ila rabbikum dagg leen li ngeen def te dellu seen borom ndax kooku moo bind nit ñëpp kon bu fi xasee ba nekk waruñoo xamati kenn waruñoo xam sax ndax diw ñëw na fi incha allah kon loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy maami shérif yëpp mooy ki gën a tedd ci nit ñi moom ak waa këram ak njabootam ak ñëpp ña gën a tedd ci shérif ya ñoom ñoo dàqoon a gën a teel a julli ñëpp gën a fonk waxtu wi kon nag ab sëtam bu ñëw tax ñu tardeel waxtu julli wa loola xëy na seen mbiri bopp la waaye loolu jotewut ak dara wàllu diina jotewut ak dara wàllu shérif mu dee laaj bi ci tege mbokk mi ne day faral di ñaanal ñi nga xam ne moom moo leen ameel àq niki rek niki mu ñaan ak ñaan ne suñ borom ñaan gi kat defe naa ko addee mboolem ñi nga xam ne man dama leen a ameel àq mooy laaj loola bu fekkee ne ay yéefar ca lañ bokk waaw bu ci ay yéefar bokkee wàññiwul dara bu ca yéefar bokkee wàññiwul ndax ak ñaan moom jeexal na wax xam nga néewoo nekkul ne ñaan nga faaw day nekk tuyaaba yow man xam déedéet mooy daal àq ña nga xam ne yow yaa leen ko ameel def nga sax ñaan ne suñ borom lii tuyaaba ji yàlla nga ma ci fayal àq yi ma amee suñ borom nag mooy xool nu mu koy defee ab yéefar moom tuyaaba jëriñu ko dara yow man xiyam xëy na boo ko ñaanee suñ borom wàllu yéefar ba mën na koo ko defal ci àdduna defal koo ko wérgu yaram wala defal koo ko xaalis wala defal koo ko daal loo xam ne dana ko jariñ wala boog mën naa am sax suñ borom ginni ko ci mu jub waaye ab yéefar moom benn tuyaaba du ko yóbbaale yow man xiyam ndax pas-pasam daa baaxut booy tabax bàyyi fondement boo yëkkatee ba ca kaw day daanu fondement boobu mooy iman mooy lépp yàlla nañ ko yàlla defal ku ko am rek da nga mucc waaye ku ko amul loo mën a def loola moom loola amul benn njëriñ yàlla nañ ci yàlla musal mbokk mi ci tegu mu ne daa am benn waay boo xam ne du ab jullit xëy na ci réewi tubaab ya waaye daanaka ci mbedd ya lay nekk ak di yalwaan xaalis waaye nag léeg-léeg boo ko saraxee day dem ca baar ya jënde ko sàngara ab yéefar borom xam-xam yi nangu nañ ñu sarax ko mënees na koo sarax waaye nag la gën mooy nga war a jullit bu ko yittewoo bu fekkee gisoo ko da nga gis yéefar ba ka nga xam du jullit daal ku mën a doon diina ju mën a bokk mu nekk ci mbedd nga ne kii yeyoo na ko bu fekkee ne wóor nga la ne sàngara dong la koy jënde lum naane sàngara dong la bëgg kooku bu ko jox dara bu fekkee nag moom day yalwaan rek xamoo lu mu cay jënd mën na caa jënd lekk mën na caa jënd naan mën na caa jënd sàngara mën na caa jënd leen dara leeru la ci su boobaa sarax ko ngir jëmme yàlla mu jeex bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi ne koo xam ne day liggéeyal nit ni daa nekk ci bitiku jàmbur heure bu ndékki jotee borom bitik bi jox ko téeméer ne ko demal ndékki mu ne ndax dana sañ bu demee jënd ndékki 200 denc 300 yi déedéet loolu du ko sañ sañut lu dul liñ ko wax liñ ko jox ndigal dong la sañ mooy demal jënd ndékki bu jëndee téeméer bépp ndékki ñu xam ne def na lañ ko santoon bu fekkee daa jënd 200 ndékki na ñëw delloo 300 jàmbur nit buñ la wóoloo da ngay doy sëkk kóolute bu fekkoon nag borom bitik bi nee ko bés bu set am nga ci place bi téeméer boo xam ne daal sa téeméer la jox naa ko ngir ndékki yaa xam kon nag bu ko neexee buñ ko joxee téeméer mu denc ci poosam incha allah ne du ko nëbb borom bitik bi bu ko neexee mu dem jënd ca bu dee am njóobeen la bu ko neexee mu jënd ca fondeem naan ba biiram fees la ci des mu denc waaye daal bu dee dañ koo jox ne ko demal jënd ndékki bu jëndee lu ca des rek war na ko indi loola moomu ko bu dee day jël paasu xaalis bu mu paase ñi bet loola na ko leeral borom bitik bi lépp lu muy jël ca bitik ba comme day liggéey dongo bu mu defee ne am na ca benn xaq lu dul lu mu waxtaane borom bitik ba mu leer mu ne ko am nga fii nangam am nga fii nangam jëlal nangam mu doo koy jël incha allah wallahu taala a'lamu sawaaba